1 heure samedi suba la samedi nga jox ko décret bi bàyyi ko tey union internationale bépp bu ñu filma lii ne Diomaye dàq na premier ministre ñu filma lii ku doon bëgg a investir di nga investir bu Diomaye tukkeete danañ ko xool en tant que président en tant que day mel ni président bu def coup d'état parce que dañ naan kii amul sax légitimité jiite xam nekk pourtant man bu doon man laa man maay Diomaye Sonko tooñ na ma tey mais man naa ba Tabaski ba 15 heures nit ñi di lekk yàpp ma dàq ko yaa ko gën a muus rek su doon politique rek lay def mais Diomaye politiqueul nit la ko nga xam ne 45 ans la am maa ngi moom daanaka magante wu ñu bari dereetu xale ba may ma tuuti rek dereetu xale la yor day réagir comme xale ay fugg ay laal na ma respecté wu ma laal na suma dignité dama koy respecté dama koy réglé à chaud loolu mooy problème bi tey Diomaye décision bi billaahi bi nga ko jël à 14 heures mi ngi ko def à 15h35 xaw ma côté yooyu la ko def. mooy 1 heure de temps ponkal mu toll ne Ousmane Sonko yor majorité assemblée nationale. di chef di ngat chef politique bu Sénégal yor ngandum parti ñu gën a rëy ci Sénégal bu doon xamoo ko xamula da ngeen a daje rek ngeen am benn accord di nga xalaat 1 heure de temps di ko dàq. yow yaa ngi may yëngatu. suñu waxantee dëgg rek ci kilifa gu toll noonu nga nekk président de la république yaa yoro cëggal guyu réew mi. naa leen sàcc baaw baa ngi nga ne da ngay def dialogue bi lan la pour coalition nationale da ngay jubóole askan wi nga jël décision bi kooku contradiction moo tax man awuma benn tiitaange ci Sonko parce que damay wax ne lii defar président de la république ñun xam nañ ñun lii folli président de la république xam nañ ñoo folli Macky te ñoo fol Diomaye digg bëccëg lii folli Diomaye xam nañ ko te lii fal Sonko xam nañ ko mi ngi fii bi kooku amul werante am lan lay wax man mooy réew mi la Sonko waxoon ne manque autorité moo fi am côté boobu laay gën a tiite mooy koo xam ne da ngaa yor réew mais doo muñ doo jéggale soo meree léegi ngay faj sa mer da ngay réagir di xataraayu comme xale bu ndaw loolu moo jar a tiital réew mi mais ñun tiitaluñu réew mi ci leneen réew mi ku koy tiital ko ci loxoy gone yim ne te teeyunu muusunu te liñ bëgg a régler duñ ko régler ci tekk ak teey loolu mooy problème mu Sénégal tey kuy tiitalal foofu réew mi mais ku yor mbooloo mii yor parti bu toll nii ànd ak Baye Fall yeeg gor ñi murit yeeg tijaan yeeg xaadir ñëpp di la bëgge nga joxoñ benn doomu aadama boo xam ne moom mi ngi dalal ex maire mi ngi dalal ex premier ministre yi moom laaj nañ ko ex lan la bu dul ex détenu musta doon ex dara ci Sénégal te Sonko ko fal ex yooyu muy dalal ñëpp dañoo bëggoon Sénégal comme moom te jotuñu ci loolu la ko xam ñun li sirru bii def président cité kër góor gi la nekk tam mi ngi fi te jógu fi te du fi jóg kon amuñu lu ñuy tiit amuñu lu ñuy ragal sant nañu yàlla gërëm nañu yàlla ñi ngi ñaan ci yàlla nag ñi ngi ñaan ci yàlla may jàmm Sénégal may ko jàmm moom Bassirou Diomaye Faye ba mu eggale mandaam ci jàmm ñun woote wuñu xeex woote wuñu guerre woote wuñu dara démocratie bi ñu ko fale woon xam na lim ñu def ñun xam nañ ko waaye nag kenn du foqarti nguur